ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk yi ñuy topp ci Timis TV timisactu.net ci fépp ci àdduna bi ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di am mbégte dellu si ak yéen ci waajtaayu màggalu Touba 18 safar 1444 dëppoo ak 15 août wala septembre 2022 ñu am mbégte nag dajeeg mbokk moo xam ne suñu sëriñ la suñu kilifa la Serigne Cheikh Aliou Darame ambassadeuru l'islam nga xam ne yàgg na ñu koy gis fii ci dëkk bu sell bi muy ànd ak kilifa yi li nga xam ne moo di bis bi nga xam ne bisu Seexul Xadim la waaye bisu l'islam bi yëpp la ginnaaw nag buñ ko nuyoo ziar ko sëñ Cheikh Aliou yaa ngi fii ci Touba ñu ngi waajal màggal gi mën nañu wax ne ay bis daanaka moo ci des lan nga ñu mën a dénkati ginnaaw bi nga xam ne yi seqoon nañu fi ay waxtaan ci ay at yi ci woon ci ginnaaw lan nga ñu mën a dénkaat lu jëm ci sëriñ bi ak màggal gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare rawatina xadara bu tedd bii nga xam ne fi laa toog tey muy xadaratul xaadimu rasulillahi salallahu alayhi wa sallam mu tombeeg bis yi nekk ci weeru safar waaye jëm ca dëgg-dëgg bisu safar bi ñuy wax 18 safar mu mel ni danga ma laaj ne yan leeral laa mën a sof ci lenn ci lii kilifa yi di leeral ak borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne macha allah suñu borom may na leen toujours ñuy waxtaan luy jëriñ jullit ñi liñ ciy wax lenn rek la sëriñ bi mooy màggal gi ku ne xam nga li tax borom woote ko li tax borom woote ko mooy ñu santale ko ci suñu borom subhanahu wa taala garaatu sant yàlla nag dafa rëy. te képp ku koy def lim la mën a jural kenn xamul nu mu toll te jëmm yu toll ni Cheikhul Khadim yaakaar naa ne fa mu doon liggéey ak na mu doon liggéey ak yéen jëm doon liggéey nga ànd ak nga xam ne liggéey bi dafa àndoon nag dañ ne ko boo onkoo rek wala nga yëg métit wala coono ci sa bopp ba jàmbat ko dañuy xàcc mu jaayanteeg boromam waaye jaayanteeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi ndakaaru yu tari ci yoon yu Gabon yi. lépp metti dara yombut ci moom mun na ci di góorgóorlu ba tey lislaam bi mu am ci taxawaay boo xam ne taxawaay bi kenn xamul nu mu toll famille Mbàkke niñ toll ci àddina ku ne xam ne yaatu na waaye famille Maam Maharam su amee valeur tey grâce à Cheikhul Khadim nag waxuma la famille bu mu bokk waaye fu mu mos a jaar day am valeur moo xam tànkam moo xam ca jaarewaay yi nga xam ne bato la fa jaare ba ci ndakaaru gii rek lim fa daj tey moo tax ndakaaru nii mu mel ko looy uti ndakaaru nga jëm loo bëgg ndakaaru ngay fajaru xëy dem teel koo toppatoo ji mën cee jot aéroport bi li nga xam ne fa ngay déplacé sax déparé pour jëm ziar ji Seydina Mohamed mot li juróomeel ponk ndakaaru la nekk te Serigne Touba yaakaar naa liñ dañ Dakar ci ñaari guddi yooyu wax na ne su ko fàttalikoo sax day bëgg a dëpp jàmmaarloog ñi nga xam ne ñoo doon ko teg waaye mu xam ne dëgg njëriñ mu ngi ci muñ damay bëri di wax ne maanaam aljana ëllëg di nga dajeeg nit mu dugg fa nga jaaxle di laaj lan moo ko fi dugal waaye li ci ëpp ñu fay am ay daraja ëllëg muy daraja yu kaw yu tedd la leen fay dugal mooy ragal yàlla gannaaw ragal yàlla mooy muñ dafa métti ngay gis Serigne Touba liñ ko def yëpp lim daj yëpp ba dugal ko ci néeg boo xam ne ndakaaru keroog bi mu njëkkee teg tànkam ci néeg ba rab yi jëm ci tànk yi mais mënut a wax ndax lim jaayante mu dëgg rab yi sar ci tànkam deret ji tuuru mu métti mbagg yi am lu ko tiim moom it di ko ca gaañ mu métti mu jaayante woon téye ko sonn loolu ngir lan ummatu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Serigne Touba balaa ngay xam ne mooy gor balaa nga xam ne mooy noble balaa ngay xam ne moo yéene xeet wi yëpp ak mbindeefu yàlla yëpp njëriñ lu àndut ak lor nga jàng ci lenn li mu bind ci téere mi lenn rek mosuguma gis fu muy ñaanee ne yow yàlla na nga ma defal samay doom wala samay sët waaye bu ma gisee ñaanam yu bëri dafay ñaan ne yow yàlla nga ma yërëmal mbindeef yi yàlla na nga ma leen jéggalal yow yàlla bu leen topp ngir seen matati bu leen toppee seen i njumteeg seen i bakkaar yu bëri waaye jéggal leen ndax yow yaay kamaal
nga xool dimension yooyu dafa raar ndax li tax mu raar mooy xol moo koy def nit tey booy ut dara da ngay jiital sa bopp jiital sa njaboot jiital ñi la jege dog cee teg ñeneen waaye yaa malikal mulki yaa man jalla an xawat yi ñu teg ne lu ne nga cee teg nga ne irham jamee la wara bàyyiwut sax weñ yi bàyyiwut mbóot yi bàyyiwut melentaan yi bàyyiwut lenn ndax lépp lu am rek bañ ko yittoo ñun ñii di ay jaamu yàlla nga xam ne tey dañuy yittoo loolu mu def suñu borom ak lu mën a doon bépp jumtukaay ba ci jumtukaay bii may waxee ak yéen yi nga xam ne yéen a ngi ciy liggéey ak li leen di jàppale ci liggéey bi ba li ngeen bëgg mu mel na mu war a mel jàppale ne su ko melee ñaari Cheikhul Khadim nga mu ngi ca waaw ba ci avion yi ñuy yëg di tukki te ñu daan dugg ay bateau di yéegi gaal di wari fas di dox ba ci tey jii dëkkin yu neex yu ñu dëkkee courant yi tàkk baarakallaahu sondeel amatut immeuble yi ci leen dëkk baarakallaahu oto yi gën a seer moom leen di dawal fii ma waxee yow nii sëriñ bi li gën a yéeme te ñu bëri xëy na duñ ko remarqué mooy su la bis bii tey fekkoon le 6 tey ci septembre fekkoon bitim réew nga bëgg billet retour pour ñu Sénégal da ngay am problème lenn rek ko waral muy màggal Cheikhul Khadim bi di nga contacter lu néew ay compagnie yu jeex ne leen dama bëgg a dem Sénégal ñu ne billet amul soo demee Italie fi mu toll nii seen avion yi place amatu fa soo demee Espagne soo demee Allemagne soo demee Amérique foo dugg ci àdduna bi tey ñëpp ngi defar seen billet ngi waajal bis bu tedd bii suñ demee ba mu des ay fan da ngay gis transport en commun lu mu dee dañ ci gis oto boo xam ne yàq woon na waaye dañ koy pentiraat ñebal ko ci bis bi lay liggéeyaatee loo xam ne ci lay suqali njabootam suqali boppam boo demee ci wàllu defaraat kër yi maçon yi menuisier yi peinturekat yi jaaykat yi màggal Tuubaa ngay gis marchandise moo xam ne soo ko gisee ci màggal boo gisee màggal la doxalut pour jikko yi rek normal waaye day doxalaale économique day doxalaale loo xam ne ci réew ëppoon naa bañ a amal waaw Serigne Touba damay wax ne man ba tey jii gis naa ne yàlla fayagu ko waaye teñ bi mu war a yenoo fayam gi ëllëg yawmal xiyaamat akbar ngir jàmm yëpp am yërmande jéggal teñ googu leen teg ci bopp bi rek coow lu mel nii kon bu ko yàlla fayee fan la ñuy jëm bu yàlla fayee Cheikhul Khadim fu ñuy jëm liggéeyam bi yàlla nangu na ko te wér na ne yàlla nangu na ko yàlla nag mooy def ci xolu doomu aadama nga nangu ne yàlla nangu na liggéey bi wax ko wala doo ko nangu bañ koo wax waaye Sénégal moom suñu borom dogal na ne réyut yaatuwul kër diine yi bëri nañ fi doomu aadama yi bëri fi waaye ku yor njàngat yor seetlu xool bis bii nii bu ñëwee li muy def ci réew mi impact yi muy def sëriñ bi wax dëgg yàlla boo jàngatee tey nit am xel di nga xam ne jaamu yàlla ak ragal ko rek am solo dëggal yàlla topp ko rek am solo lépp lu mu dajoon ci coono tey ñun ñu ngi koy bànneexoo te mën nañ ne ci zaahir fekk ko fi lépp lu mu dajoon ci coono àddina mu ngi koy bànneexoo te mën nañ ne ci zaahir fekk ko fi màggal Tuubaa gii ngay gis xeetu ambassadeur yoo xam ne yaakaar naa ne bu dul màggal doo leen gis fenn ci nga gis xeetu nationalité yoo xam ne soo teewee fii ci Rawdu Rayaahiin seen conférence yi xeetu conférence bi duñ ko fi seetaan am na ñoo xam ne dinañ conférence ba bàyyi anglais lañ wax am ñoo xam ne français am ñoo xam ne arabe am ñoo xam ne seen langue bopp yi waaye li ci gën a yéeme suñ paree kii animé conférence bi fii ci kër Sëñ Tuubaa langue boo mën a wax dina ko traduire te bu njëkk dañ daan dégg murid yi jànguñ ñoom dañoo topp seen sëriñ rek gëm ko rek pour togg lekk joxe café affaire yooyu mais ngay gis léegi kenn ku bokk ci kër Cheikhul Khadim soo demee xaayira fekk ko fa wala ci université yi gën a mag ci monde bi lépp luy xeeti xam-xam ñu mel ci noo xam ne mara da yem si Cheikh Ahmad Badi mi ñu boole rek boo xoolee xam-xamam tegginam da koo nëbb ndax Sëriñ Tuubaa day wax ci naf ju ne wa huwa allazi jaala usnul adab yuxfi jaxala wa xupa nasab tegginam gu ëpp dafay nëbb xam-xamam loolu dal Cheikh Mamadou Muntaxa nii bu waxee ñaari baat rek day jooy wala mu yéeg lool waxee ci dimension yoo xam ne doomu aadama sax boo xam ne sa dégg-dégg yeggul fa nii doo mën a xam li mu bëgg a wax loolu li muy wane mooy ndimbal ak tawféex bi yàlla defal Sëriñ Tuubaa bis bi nag li ci ëpp solo ci ñi nga xam ne dañoo war a ñëw maa ngi koy commencé ci sama bopp mooy képp kuy ñëw li nga war a taxawoog mooy ragal yàlla ci sa mbooleem xeeti jëf yi nga fi war a jëf te it boo demee booy ñëw solee sa daal sa kër pour jëm ci Tuubaa na nga yéene jaamu yàlla ci bis bi yéene ci defaru àdduna ak alaaxira su fekkoon ne da ngaa xaw a sant si mel ni man nga yéene ci suñu borom defal la ak soppeeku ci
nga gën a ragal yàlla gën koo topp di ko jaamu ba boo ñibbee fa nga dëkkoon suñ la gisoon nga mel nen ni noo xam ne nii dëppoowut ak ni doomu aadama waroon mel ñu gis ne nga yor jikko yu ko gën bañ lay roy dëgg-dëgg njëriñu màggal du ñibbi ne suñ dal ba rey neen gëlëm wala rey neen xar wala nag wala ay ginaar déedéet dëgg-dëgg njëriñu màggal mooy boo ñëwee discours bi nga xam ne nii ñu ngi ko fi def nga bàyyi ci xel déglu ko boo yeggee nga fas yéene koo jëfee soo ko jëfee lu néew néew ren di déwén dana am lu mu soppi ci yow te sëriñ bi defar nit ba nit kooku baax di defare dem nit ku complété ci ay mbiram moo ko ëppal doole fépp yeneen xeet yi ngay gis yëpp ndax kat mbir mee toll fi mu toll rek waaye sëriñ bi moom boo jàngee masaalik wala nga jàng yeneen xeet téere yi mu bind ba ci jawaar gisaaw sëkkoor wala ngay jël lenn ci li nga xam ne sëñ Alaaji Mbàkke taxalee na ko ci waxam di ko dajale da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa buñ la doon laaj tey mooy kan rek ci gàttal ci tënk da nga naan jaamu yàlla bu ma tëkk la Abdullahi la boo xam ne nii kaamil la boo xam ne nii am lenn luñ ci xawlaa ni xaqiqatan bilaa kasab jullit bu mat sëkk la jullit bu mat sëkk nag moo bi lu gàtt la mais lu jafe la ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jullit ab jullitam du mat lu dul jàmm ji mu yéene boppam mu yéene ko ay mbokkam jullitam du mat lu dul benn jullit bañ a loroo ci waxam wala ci jëfam loolu ñu wax ne képp ku nekk ci yow sa jullit du mat te àddina yëpp mën na seede ne Cheikhul Khadim li mu bind ak fi mu taxawee jàmm ñi ak sart yi mu jëloon ngir liggéeyal yàlla ak yonent bi li mu ko jaraloon ci xeeti coono mu toggoo ko ngir jàmm ñi dëgg-dëgg kooku yaakaar naa ne bëggoon dimbalu jàmm ñi rek moo taxoon mu doon góorgóorlu bind na nag bàyyi fi te ay njabootam ñoo ngi fi woon Cheikh Saliou Mbacké moo fi mujj radiyallahu anhu yàlla na yàlla yokk tawfeexam wax na waxati barakallahu nit ki nan la war a mën a comporter pour dundam normal li ma bëgg a tënk ci foofu mooy Sëriñ Tuubaa li mu jàngale am na fi si tamit bëri tey boo yeggee ñu ngi ci teg seen tànk di ci góorgóorlu boo demee ci sëñ Cheikh Mbacké mu sëñ Saliou yaakaar naa ne ku ko gis jullit balaa ñuy wax tarixa xalifa bii naka noonu ci wax lu baax ci def lu baax ci jokkale ci rafetal Cheikh Mamadou Bachir mii nga xam ne macha allah yaram ak tegginam moom it foo ko tënk rek weesu na ko ba ci seetu Serigne Bassirou bii rek nga xam ne nekkoon na Kaolack ñu mën ko ñu koy wax Serigne Isaaxa Moussa sëñ Bassirou jur ko nga xam ne guddi alxuraan lay taxawee di ko jàng ak ay dongom di leen tarbiyu di tarbiyu seen ruu ngir bëgg rek ñu am tawfeex fii ci àddina ak alaxira kon Serigne bi yaakaar naa Serigne Touba liñ ci war a mën a wax ak waxu ci wàccaayu màggal ak ñuy jëriñ doomu aadama suñ commencé woon 1er janvier ba 31 décembre du jeex dañuy tënk rek di soññ ñëpp jiital ci soññ bi suñu bopp di wax na daal moom li mu jàngale képp ku ci topp ba fekki ko soo ko fekkee aljanatul firdawsi ñeel na la boo xam ne du ñu la xisaab te duñ la xisaab ñoo ngi tuub te jégalu lu ci dëng xër ak it li nga xam ne moo ne ci xol bi suñu génn ni muy génnee du xaj ci làmmeñ bi ak it bëggoon a gën a leeral lu yaatu lii moo waral gag yi ci am ak njumte yi ci am ci waaye lu ci jub te jag te baax maa ngi koy sante borom bi subhaanahu wa taala ndax wax dafa yombul li tax wax jafe mooy ñaar yi lay wax def di nga gis ku wax bañ yeewu ko ba ko mu dem waaye di nga gis ku wax bañ yeew ko yàlla nañu yàlla musal ci ñuy wax nag bañ yeew ñu micro yi li muy ndaw mun nga ci wax léegi lu tukkal àddina waaye mun nga ci wax lu jëriñ àddina kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi ziare waat ñëpp di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu yeggali ñu ci bis ba te buñ ca yeggee njëriñ li ca gën a rëy gën caa di jëriñ doomu aadama yàlla nañu ko yàlla defal waaw muy yokk suñu gëm yàlla yokk suñu taxawaa yokk suñu ragal yàlla waaye yokk suñu pas-pas ba nga xam ne dara duñu ñor lu dul liggéeyal yàlla ñu ñaan yàlla yi mu may ñu mujj gu rafet ndax jullit buy góorgóorlu ci dundam feek demagul ba dernier minutam ci nooy dara weesoo ko mën ngaa dem ba sa nooy gu mujj nga weddi suñu borom kon jullit bu mu di naagu ci taxawaay bu mu mën a am waaye dañuy ñaan suñu borom bu boobaa mu dox suñu digganteeg lépp loo xam ne rek mën nañoo indil jax-jaxal mbaa mu dugal ñu ci loo xam ne nii bëggewuñ ko noonu li ñuy wax daal mooy yàlla na yàlla defal ñu ñëpp mujj gu rafet ci zahir ak ci baatin mboolem ko war a màggal si yàlla nga yegg ci jàmm ak salaam delluwaat ci jàmm ak salaam te boo ñibbee nga yóbbu fa njëriñ lu yaatu njëriñ li nag li ci ëpp doole mooy ak ragal yàlla yàlla na yàlla defal ko mboolem ko war a ñëw. Serigne Touba du ma soppi ci moom rek yem ci Serigne Touba damaa bokk ci moom ndax man dama ko yëg
yëg gi ma ko yëg nag li ma ci gën a amal njëriñ mooy Sénégal gi mu dëkk tey te mënoon fee bañ a dëkk doon doomu Sénégal doon doomi Bawal ak Saalum ndax ku ne xam ne soxna Jaaratullaay mu ngi Poroxaan a ngi Saalum kon ñàkk fayda ak doyadi ak matati ak ñàkk bëgg lu baax weesuwul nga bokk ak Cheikhul Khadim ab yiw te neewoo ngar timtee ko ngir jëriñu ci Sëriñ Tuubaa li ciy jëriñ du sant day dëkk loo ko jege soo góorgóorlu yaa ko gën a sori loo ko sori soo góorgóorloo ci njàngale Moustapha yaa ko gën a jege ñàkk bëgg Sëriñ Tuubaa loolu feebar la yàlla ñu ci yàlla musal Sëriñ Tuubaa bu doon toon sénégalais mel ni mu mel man dama koy bëgg man ndax lim bind am na lu ma ci jàng te li ma ci jàng yëpp li ci ëpp solo mooy bëgg gi muy bëgg doomu aadama jub tege ci yoon topp yàlla mi nga xam ne moo koy amal njëriñ te moo ko sàkk indi ko fi te sàkk ko fi indi ko fi ngir mu jàmm ko ndax maa xalaqtul insa wal jinna illaa liya'buduun ñàkk bëgg Sëriñ Tuubaa yàlla ñu ci yàlla musal man boog yàlla ma ci yàlla musal su ma ko naree def minute wala nisfu minute yàlla naa fi bàyyee ko Sëriñ Tuubaa jiwriñu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la man yonent bi ma gën a lépp lu ma am te Sëriñ Tuubaa li mu wax ci yonent bi amaguma dimension yi wax ko kon dama koy bëgg soo nekkee ci tool di bay waroon a bay ab waar ñu fekk ñu bàyyi la ko ko bay da nga koy sant ñàkk bëgg Sëriñ Tuubaa feebar la jàngoro la kum ne ci yow yal na yàlla dindi ko ci yow ñun yàlla bu ñu dal mbokk mi yow ak sa organe presse bi ñu ngi ñaan suñu borom dooleel leen ci barki màggal gi timisactu.net bi suñu borom boole ko ci jumtukaay yi nga xam ne dañuy yaatal liggéeyu Cheikhul Khadim ak liggéeyu mboolem mag ñu baax ñi waaye ci biir réew mi ak bitim réew mi yàlla mën naa barkeel yàlla na yàlla barkeel seen mbir tàmbali taxu ko bëri solo yeggalee am solo yàlla na yàlla yeggaleel leen fi ngeen bëgg a yegg ci lu baax bi barakati laa ilaaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh kon mbokk yi kooku moo doon Serigne Cheikh Aliou Dramé ambassadeur de l'islam day gën kàddu yi muy koo xam ne ku woyof la waaye jullit àqal la tamit ndax yaakaar naa ne wax ci ku baax rek moo ko man kon wane na ne soppeek Serigne Touba la ndax nag yàgg nañ ko fi gis yàgg nañu dégg tamit mu yëkkati ay kàddu yu mel nii wala sax yu ko gën a kawe jëmee ko ci Serigne Touba loolu nag nit ku añaan mënu ko nit ku soxor mënu ko kon yàlla suñu borom fayal ñu ko te may ñu tamit ñu yàgg koo fekke jërëjëf Dramé ñu ngi gërëm bu baax a baax suñu caméraman bi moom tamit di ñaan rek ñu fekke ko te tal ko jërëjëf sëñ Dramé